أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, salaamun minallahi alaykum wa rahmatuhu wa barakaatu. maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel ak sama murit ak sama sopp bu amul dayo ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi sëriñ Tuubaa xaadim rasul sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ Tuubaa xaadim rasul ci Ahmadu Bamba di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen. di nuyu sëñ Mahmadan Fall, di nuyu waa jotaay bi yëpp rek. sëriñ Amar ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di fas yéene di ko yéene ci waxtaan wu gàtt lool rek jëm ci wàllu bopp buy metti, incha allah, ndax kem waxtu wi rek, waaye mënta ñàkk ñu leeral ko ndax noonu lañ ko fas yéene toppee. waxtu wu nekk ñu jël benn waxtaan ci. tey nag bopp buy metti lañ jël pour waxtaan ci xeeti bopp yi metti te bokkuñu ak yi koy saafara ci gàncax yi. daawoo mardaakum bil ahsaabi, loolu lañu Ibnu Xiyaan jàngaloon, loolu lañu Ibnu Sina jàngaloon, loolu lañu Muhammadul Bayruni jàngaloon, loolu lañu Ibnu Saatir jàngaloon, loolu lañu borom xam-xam yi nekk ci lislaam yépp jàngal ba tey ji lañu di ko jàngale. loolu lañu atibbu an-nabawi yi jàngaloon, ñu sukkandiku ci muy yaatu ba ak si ma ak si tey nag bopp buy metti lañu andi pour jàngale ko ak sunu sëriñ su baax si nekkoon ci réew mi te doon jàngale xam-xam ci làkku wolof, ni ñu fajoo ci feebar yi ak ñu ni deme. bopp buy metti nag ay xeet la yoo xam ne bokkuñu. bopp buy metti ay xeet la yu bokkut, kon ci boppam di metti moo war a xam ban xeetu mettitu bopp la yor ngir mu man koo saafara, ndax jàngoro loo rek lay jariñ. nga xam xeetu jàngoro bi nga yor ngir nga man koo saafara. nit boppam mën nay metti fekk na tension dafay yéeg. loolu tension bu yéeg day waral bopp bi metti. kon bu dee tension bu yéeg moo waral sa bopp di metti, boo koy saafara li ci gën a gaaw mooy nga wut naanaa ordinel. takk bi ñuy jaaye saafara nga baxal ko ci 4 kaasi ndox, baxal ko ba mu bax, nga bàyyi ko mu sedd, nga naan ci kaas bu fees dell. soo amaatee 4 waxtu naanaat beneen kaas, boo amaatee 4 waxtu naanaat beneen kaas. bu dee tension bi yéeg ko waral, bopp boobu day daal di sedd. kon ki amee bopp bi metti te tension bu yéeg waral ko, la ca gën a gaaw mooy mën na wut naanaa ci quantité boobu mu baxal ko 4 waxtu yi mu naan benn kaas. ba tey mën na xooj bisaab bu xonk, mu nëkk loxoom rek ci bisaab bu xonk, def fenn, def ci ndox diggi poti ndaay ndox, bàyyi ko mu yàbbi 3 waxtu yu am naan ci kaas. ba tey bu dee tension bu jiit moo waral bopp ba di metti. su bopp bi wéree nag, seddee nag, na dem gaaw def traitement pour tension bi wàcc, tension boobu di yéeg mën a dañ. bopp danay metti fekk ne nit ki tension moo wàcc. tension bu wàcc day metti bopp, tension bu yéeg day wàcc day metti bopp. waaye bariwaane ko tension bi wàcc te fekk bopp metti, waaye bopp bi metti léeg-léeg mën naa am te fekk tension bi wàcc la. bu fekkee tension buy wàcc moo waral sa bopp di metti, la ca gën a gaaw
gaawal jëfandikoo jus naturel wala naan yi lu mel ni café lu mel ni ataaya surtout asaayul axdar wala jus naturel gaawal jàmb daqaar naan wala buñ wala defar jus orange wala jus mango wala yooyu te bu ko suukar bu ci dooli dara daat ci tàmbalee naan loolu mën na tax tension bi fonctionné wala nga lekk yenn ci furu yi bu dee tension bi wàcc la ci amee bopp bi metti ngir ne climat bi moo sensé comme ni mu amee léeg-léeg tàng léegi sedd léegi ndax changement climatique dafa am boo xam ne monde entier la alamiyan nga xam ne moo koy indi changement climatique bi am léegi day metti bopp ndax bu njëkk période yi amoon mooy at mi ñeenti xaaj la jamonoy sedd jamonoy nawet jamonoy sedd jamonoy tàngoor loolu moo amoon mais loolu lépp lay am ci benn semaine tàng léegi sedd léegi waaw ngelaw léegi dal léegi lépp dafa jaxasoo loolu mën na indi ay mettitu bopp ci ñenn ñi amee allergie wala li ñuy tudde xasaasiya am seen deret dafa seexlu bu fekkee loolu moo koy waral nag ba tey mën nga defar bisaab bu xonq boobu laat koy jëfandikoo nu mu gën a gaawee wala nga wut ngeer ak rat bu ne nga nëq ci rek ab nëq def ko ci soo xoj ko def ci ndox saa boo maree naan ci wala nga jël ñaari reeni ngeer ak ñaari reeni rat nga baxal ko ci 1 litre lu tolloo fukki minutes xend ko di ko naan par kaas suba ak ngoon bu dee da nga amee mettitu bopp koo xam ne soppiku jaww ji moo ko indi wala nga wut xotti biteel nga nëkk ci sa loxo rek baxal ko ci 1 litre tàmbali koo naan par kaas bu fekkente ne mettitu bopp bi la dal jaww ji sensé bi mu sensé moo indi loolu wala mu xëy rek poussière wala mu ngelaw defaral jus naturel yi ba tey nga naan ko nit ki boppam mën nay metti fekk na dafa manqué fer bari na ci nit ñi metti léegi sedd léegi metti suba sedd ginnaaw suba mettiwaat ginnaaw suba sedd yooyu noonu bopp boo xam ne du dañ mukk na nga vérifier ndax bu fekkee manqué fer la manqué de fer la maanaam dafa amul fer weñ bi waroon a nekk ci sa yaram moo manqué sa bopp di metti bu dee looloo ko waral gaawal nga wut ay xëti wala ay picc yi nga baxal ko bam ñor nga lekk ba suur te def ko ay fan jërul sonn xaalis bu bari bi ngay dépassé ci yeneen yi jënde ko ay xëti wala nga jënde ko ay tax wala ay picc wa nga dem jënd sa gënaaru ordinaire nga ray ko soxi bam set nga togg ko ci ndox kese bam ñor nga lekk ba suur te def ko ay fan booleem ni sa yaram manqué woon ci fer wala ci vitamine yooyu surtout vitamine yi ëpp solo mooy vitamine B boo ci lekkee ay fan ba suur rek loolu mën naa daal di dañ bu dee bopp bi metti manqué fer ko waral wutal ndawalu ordinaire yooyu wala nga wut reesu xar wala reesu nag nga saaf ko wala nga baxal ko nga lekk ci ba suur boo ko defee ay fan sa yaram woowu manqué woon fer bi day daal di jël sa bopp bi doon metti ngi nekk dama manqué fer loolu daal di dañ wala sa yaram yi doon diis ngi ne danga manqué fer loolu day daal di dañ bu fekkee ne sa bopp dafay metti nag ngir ne danga soj wala yu mel noonu su boobaa mën nga wut xotti biteel mën nga wut laaj ab ñetti xotti biteel ñeenti doomi laaj bu la neexee ñeenti takki xorom polle nga boole yépp baxal ko ci 1 litre et demi maanaam litre genn wàll xend ko am set fexe ba naan ci ñetti kaas ci bis bi wala nga wut xobi laurier nga baxal ko sëgg ci suuru ko wala nga wut xobi njàndam baxal ko nga sëgg ci nga suuru ko bu dee sa bopp bi metti sajo ko waral wala nga togg soble ba mu xaw a ñor nga di ko lekk
yii yëpp ay solution yi ci bopp bi metti. bu dee ñi nga xam ne dañoo bopp bi metti boo xam day metti tout le temps te naan nañ lu ne mënta wér, nañu wut grain amande. grain amande bi bët bu set nga jël ci fukki doom ak ñaar, fukki doom ak ñaar te bañ ko wees. amul benn bopp buy metti moom bu mënta faj grain amande, mooy amande doom yi nga di ko yëy fukki doom ak ñaar bët bu set te saxal ko. sa bopp doon metti ba jaaxal la day dañ. ci am ay kiris wala muy xëm na ko jël par fukki doom ak ñaar bët bu set te saxal ko. waaye nay def tamit bët bu set mu jël benn doomu xorom polle mu yooyu ba mu mokk mu wanaasu ndox mi suba ba ca ngoon. te am ay kiris wala muy xëm wala muy nelaw bu yàgg wala mu amee bopp bi metti bu tee yëg. bu fekkente ne bopp bi metti nag laneen da cee rax, ndax yàlla li bind dafa bari. waaw salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu daana wax ne isa xaabati samsi fala tunsilu sibyaanakum mawaasikum fa inna allaha yabusu fi layli ma yasha. kon am na yeneen mbindat yu mën a lor, mooy su jant bi sowee bu leen yónni seen xale yi wala ñu bàyyi seen bi, ndax guddi gi yàlla da ciy yindi ñu ko soob. loolu ay junj la. am na yeneen mbindat yu nekk yu mën a lor nit ñi. kon bu fekkee sa bopp day nekk te pikkee ci loolu dangaa dox timis wala dangaa dox xaaju guddi wala waxtu ngoon yu mel noonu ba sa bopp di metti nga jël ci dara ngir na loolu moom mooy metti sa bopp wala li xew ci jamono te nit ñi di ko xëccoo muy àdduna defente bi ci am mën naa juróom nit bu amee bopp bi metti. waaw ndax kenn muccul ci njabar, kenn muccul ci cat. kon bu sa bopp di metti ngir laneen la, su boobaa da ngay bind bi ilaaki xorosin di ko raxase sa bopp, wala nga bind law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la raaytuhu xaashi'an mutasaddi'an min xasyatillah ba ca asiisul xakim ja. nga def ko saafara raxase ko sa bopp, wala boo ko bindee ba noppi nga toftal ci juróom benn fukki waaw def ko téere bopp. day laa di seet ci kàttan sunu borom. wa ilaa boog nga jël sa kayit, nga jël sa bit wala nga jël sa xalima, nga bind bismillahi rahmaani rahim kaaf haa yaa ayn zikru rahmati rabbika abdahu zakariya isnaada rabbahu nidaanan xafiya qaala rabbi inni wahanna al-azmu minni wasta'ala rahmu shayban wa lam akun bi du'aa'ika rabbi shaqiyya. foofu la yem. nga teg ci alam tara ilaa rabbika kayfa mada silla wala sala jaxale shakiran. nga teg ci kaaf haa yaa ayn saad haa miim ayn siin qaaf. nga teg ci wa kam lillahi min nixmatin ala kulli xabdin shakirin wa xayru shakirin. wa kam lillahi min nixmatin ala kulli xabdin qaasixin wa xayru qaasixin. wa kam lillahi min nixmatin fi kulli firaqin saakinin wa xayru saakinin. ishab ayyuha subaax bi ismillah bi xisillahi wa bin nuuri wajhillahi wa lahu ma sakana fi layli wan nahaari wa huwa samiul alim. wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. nga def ko téere bopp. bépp bopp buy metti te la koy metti du naturel, saytaane ko def wala yeneen yi yàlla bind moo la jot wala yi nit ñi def moo la jàpp sa bopp di metti, nga def ko téere bopp. bopp booba day wér fu mu neex mën nga koo jar. mën naa seral tamit yeneen mettitu bopp yi ba tey. kon yii yëpp
yu mën a faj bopp bi metti la. ku ci bëgg lu gën a yaatu nag ci lii ma mujj a wax man ngaa dellu ci téere bi ñuy tudde xayaatul xayawaanil kubra bu Cheikh Moussa Adumayri daa ko ca fekk. téere la boo xam ne surtout jigéen ñi ñu am seen bopp yu rax yooyu wala bu leen di góor ñi nañ ko def ko téere bopp day yër ci kàttanu yàlla. kon bopp yu nekk li koy faj bari na torop waaye benn bokku seen morom ci. manque yi nelaw tamit mën na waral bopp yu nekk mais su boobaa da ngay fexe ba na nelaw yi waaw te manque ay nelaw te bëgg a nelaw nga xam ne manque nelaw boobu juree nag bopp bi metti lay lekk ñaari banaana guddi te wut doomi naajo bu ci yooyu am ñett suba ñett ngoon wala mu wut fakku lëg mu wut ci 50 grammes sajate ko raxal ko am set mu baxal ko ci ñetti litre ndox bam ñor mu xenn ko am set di ko naan kaa suba ak ngoon nelaw yooyu day dil siwaat bismillahi tabaraka wa taala. maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen di dellu di yeesal sunu taalibe ak sunu murid ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba xaadim rasul Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.